bismillahi irrahmani irrahim sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ginnaaw ba leen nuyoo siyaar leen ñu ngi leen jaajëfal bu baax di leen dokkal ci bis bu màgg bu tëdd bi ñu jógee damay bisu màggalu Tuubaa di ñaan yàlla bépp coono bu ci nit yëg rek suñu borom defal ko ay yiw ak ay tiyaaba. su ko defee nag ñu ngi leen di jéggalu bu baax gën ñoo teew yéen fii ci seen bii di Talabul Hilmi Asrar liggéey yi xawoon ñoo bari ba tënkoon ñu ba mun ñu ko woon a boole di def ay vidéo waaye nag tey bala ñoo tàmbali li ñu sax benn téere la ba nga xamante ni ci lépp ay secret la def mboolem borom xam-xam yi nekk ci chaîne bi tey suivre chaîne bi lii dina leen amal njariñ dañ leen cee tënkal mboolem xam-xam yi am njariñ yëpp rek da nga ko tënk fii su ko defee rek képp ko xam ne yittewoo na ci rek bu ñu jokkoowee danañ mën a fexe ba jàppandal ko incha allah. ginnaaw loolu nag ñu ñëwal leen tey ci cangaay goo xamante ni ñett yi la boole ubbeeku ak bayra, surtout bayra nag bayra bi tax ñuy wax dëgg nag mooy bayra njaay ak bayra jigéen daf ko boole. dafa boole bayra njaay boole bayra jigéen boole ubbeeku di la ubbi la ci sa wàllu wërsëg. boobu anam nañ koy defee ci faatixatul kitaab nga koy defee faatixatul kitaab da ngay bind faatixa aaya bu ne nga bind ko téeméer yoon bi maanaam boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin di ko baam ba mat téeméer yoon. wa ba'da kulli aaya nag ginnaaw téeméer boo am dañ cee dugal xaatimu Suleymaan yaakaar naa miin ngeen ko mooy jàll noonu ci vidéo bi ngeen koy séen. waaw loolu mooy xaatimu Suleymaan moom nag juróom-ñaari yoon rek nga koy def ci diggante bi ba baax du ko limee daal aay ba boo ko bindee téeméer yoon dañ ci digal juróom-ñaari xaatimu Suleymaan tegaat ca beneen aaya Faatiha ba Faatiha bu mat. ginnaaw ci màggu yàlla nag bii càngam ñu leen jox képp koo xamante ni bëgg na bu déwénee du ñee benn moroomam waaye dañ koy ñee waaye lépp lu moroom am mu am ko wala muy dimbaliwaate ràññee ko ci famille wala dara na ko def càngat boo xamante ni ñun xam nañ ci dara am nañ ci ay résultat. su ko defee bu àggee nga boole ko ak timiñ ak suufus marché sanga ko juróom-ñaari fan. képp koo xam ne tamit mën na ko bu ko neex mën na ko bind ñaari yoon su paree def lenn li ak ndomba ñaari tëjukaay benn bi ma sangoo ko juróom-ñaari fan. comme neex tamit nga bind ko benn yoon sangoo ko waaye lu ci mën di am daal boo ko xasee def moom wërsëg dina la sonal nit ñi dina la sonal ndax di nga am bayra lool sax macha allah. léegi nag ki nga xam ne da koo bind pour ëw ko day wut suuf sa tuuti rek mu defaale ko ci ak suuf sa tuuti ëwaale ko. lu am doole la lu am solo la na ko ñëpp def. jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. téere bi nag amal na njëriñ lool borom xam-xam yi secret yu bari dajale nañ ci képp comme yittewoo na ko daal suñu jokkoo rek danañ fexe ba mën ko jàpp ne la incha allah.